wax ci digganteem ak Khoureychi ak digganteem Fess ak waa diaspora bi sëñ Bara. waaw Ndiaye Touba maa ngi lay nuyu bu baax di am mbégte ci ñu daje fii man ak yow ci suñu xarit bu ñu bokk ko patriote yëpp muy Khoureychi Thiam ba noppi nag ñu daal di koy dénk loo xam ne vraiment mate na ko parce que amul fenn ci bitim réew Europe ak Afrique ak diaspora bi yëpp te moom sax ci boppam doomi bitim réew la um ci mësul jël avion dem fa pour présenter ko parti Pastef kon kooku tey xam na problème mu sénégalais yi xam na sénégalais yi yëpp suñ jëlee Fess dénk ko nag yaakaar naa ne war na ci mën a def résultat bu bari parce que Khoureychi Fess bu ñu bëggee xam mooy lan mooy maanaam fond la boo xam ne day mën a lebal maanaam ay projet yoo xam ne ñi koy amee mooy ñi nekk bitim réew te bëgg a def projet ci biir réew mi projet yooyu nag état bi dina tàmbalee 5 ba 15 millions ba 10 millions yooyu yëpp boo ko soxlaa soo ñëwee jaar ci Fess dañ lay mën a appuyer defal la garantie defal lan lay lebal nga mën a dàpp mën a yor sa projet bu ne sax bitim réew yi dañoo am xam-xam. kon donc liggéey la boo xam ne moom xam naa dina dox 100% parce que ñoom am nañ ay projet am nañ ambition ndax am ambition rek moo tax ñu génn sa réew dem ci réewum jàmbur dafa dund. kon fond la boo xam ne yaakaar naa loolu rek suñ ko réussir dina nekk loo xamante ne nii dina am solo te patriote yi ku ne xam ne ni maanaam projet bi bu doon jëmm la dañuy wax ne xol bi mi ngi bitim réew parce que diaspora bi ñoom ñoo njëkk a xam projet bi ñoo ñu ci nàmpatal ñun ba ñun ñi ñëpp nekkoon ci biir réew mi di ko romb ñoo ñu ci bàyyiloo xel ba noppi nag ànd ak ñun xeex ko ba li am ba noppi nag ñu désintéressé wu daanaka c'est très rare ngay gis sax koo xam ne nii bitim réew la nekk di bëgg dara lu ñu koy jox wala lu ñu koy defal kon donc tey bu ñu ñëwee état jël lii jox ko Khoureychi Thiam li ñuy ñaan mooy ñu jàppale Khoureychi buñ ci xel ak ci xalaat ak ñu liggéeyal loolu daal man laay woote waat parce que suñ ko defee rek yaakaar naa ne dinañ am résultat bi ñu soxla waaw parce que Khoureychi mën na liñ ko dénk te liñ ko dénk tamit intéressant na ndax waa bitim réew dañoo bari ay projet bari ay xalaat yu ñu war a def ci biir réew tey yaakaar naa ne ñoom am nañ yéene bu rëy comme bu ñu amoon ci xeex bi noonu lañ amee yéene pour liggéey ci réew mi kon ñëw pour investir defe naa loolu moom du nekk mooy jàpp sotti ci ak def ci la. ok jërëjëf sëñ Bara ñu bañ laa téye Khoureychi ngi noonu. yéen a ngi fii mais gars yi Sénégal est-ce que yéen a ngi xalaat dëgg-dëgg yéen a ngi gis li nga xam te ne moo xew ci réew mi ci 12 ans koo xam te ne dañ doon nekk ci cumukaayu benn mbër nekkoon ci cumukaayu Eumeu Sène ci diggante 12 ans kese nga nekk député yow ñu ni mosoo liggéey ci état ñu ni yow mosoo yor benn marché maanaam mosoo liggéeyal état quoi mosuñ la fal dara yow ñu jàpp la nga teg 44 milliards ci taabal ci 44 milliards est-ce que xam nañ benn milliard ñaata la 1000 millions junniy millions Farba Ngom teg 44 milliards ci taabal ji pour génn maanaam ci ay biens kese 44 milliards est-ce que buñ ko tegoon ci taabal ji Sénégal dina amati abri provisoire déedéet Sénégal dootu amati abri provisoire 44 milliards 44 milliards ñaata école lañ ci mën a tabax 40 milliards Sénégal yenn hôpital dañuy am ay problème mu machine yenn machine ci ñuy am affaire cancer ak affaire diabète benn nit ci 12 ans mu mën a dajale 44 milliards te gars yi ñu ni musta yor musuñ ko fal dara mos naa maanaam dañ naa musta gérer bien public fan la mën a jëre 44 milliards. kooku ñëw jaar ci ginnaaw nekk famille ba commencé nag foofu la ñuy commencé am ay problème nag. ah Doro de nee na makee ko jaay la woon. mu ne. Doro Gueye. waaw makee ko jaay la woon. caw taalibe naan ma ay Farba da koo liggéey yooyu noonu man bu ngeen di wax noonu mun na nekk mais man. kii dafa mën a duul. balaa maa dégg mu sol njëllam bii di mel ne du may bañ a tudd xoolal bu ñu fontoo fii sa morom nekku fi. boo amee leen la nga dem day wax ko kër Farba. fii du kër Farba fii du sa kër baay du kër Farba. fokkin waaye mu naan ay taalibe Cheikh dindi sa taalibe Cheikh bi doo gat. kilifa yaa ngi lay dégg. taalibe Cheikh bàyyi ma taalibe Cheikh dina fen. bàyyi ma booy yi ngir yàlla yu ne taalibe Cheikh dina fen. taalibe Cheikh naa si biir xaq bi xaq la wax xala xam. taalibe Cheikh wax baatu laa ilaaha illallaah la xam xamul sàcc ngay sàcc bu rëy sol sa njëli bi naan ay taalibe Cheikh doo gat. Saalum man seen yëfoon naa fekk yi di dugal ko fi ñëw di ko fi jàllale de. non mais maanaam waxuma la loolu sax Saalum mais sax moom li muy wax moom amu ci benn yaqin moom ku ko tegaloon kaamil du wax.
ku ko tegaloo kaamil du ko waat ba pare yow nga ne da koo liggéey yow yaa ngi nii sa baay dafa am xaalis boobu noonu parce que sa baay bokk ci gouvernement bi bu ci bokk exemple ñu ne ci la ko fekkee sa Farba mooy sa baay na nga wax ñu Farba sàcc la ku dend ak moom sàcc nga ku koy jàppale sàcc nga kuy xattam sàcc ku lekk ci xaalis bi ab sàcc nga caaxaan baaxul tamit taalibe Cheikh xamoo Farba wóor na ma ne xamoo Farba caw taalibe Cheikh loo gàtt ban Cheikh la ban Cheikh la laa bëgg a xam sax man xanaa du Cheikh bi ma xam de Cheikh Amadou Tidiane xanaa du kooku de bu fekkee Cheikh boobu la moom dindi ko nga xam du Cheikh boobu noonu util beneen Cheikh Cheikh Macky Sall la seytaane lay nekk naa fekk lañ quoi bëgguma lii man bëgguma taalibe Serigne Touba wala taalibe Cheikh wala taalibe Mame Baye Niass wala taalibe Cheikh Sidi Hadj Malick boo xam ne te ñoon ci dëgg lañ doon dox koy dox ci dëgg mais attends yow nga nekk taalibeem doo jéem a xool roy ci moom xool li mu doon def nga def ko Farba Ngom ban Sénégalais moo war a taxaw tey di ko défendre naan li xaalis bi mu am moo ko moom 12 ans mu mun a dajale 44 milliards te gars yi ñu ni musta yor musuñ ko fal dara mos naa maanaam dañ naa musta gérer bien public fan la mën a jëre 44 milliards bu dul jege Macky Sall yombalal ko lépp mu taxaw moom nee na bëggul benn poste mais Macky Sall nag ma ubbil buntu yi rek fu mu la mën a bëgg a jotee jot la fu mu la bëggee gis-gis la yow moom loolu rek la soxla pour lijjanti boppam 44 milliards sëgam Farba Ngom moo ko am ci diggante 12 ans xool leen train de vie bi Mame Mbaye Niang doon mëne xool leen oto yi mu doon dawal xool leen campagne électorale bi mu demoon ñaata tey en 2012 Mame Mbaye Niang ma xam ko bu baax mu daan ànd ak gars yi dem ci palais bi dem ci bi muy langaamu ci miiru assemblée nationale bi dara yoru ko Mame Mbaye Niang mosu laa wax ne lii lay liggéey wala lii mooy usine am wala lii la yor ñoom ñëpp kenn mun laa wax lii la ñu yor ci liggéey maanaam train de vie bi ñu yor amu ci benn politicien ci ëpp Anta Babacar Ngom mi ngi liggéey salaire assemblée bi sax mun na am soxlawu ko mi ngi liggéeyam mais ñeneen ñi ban structure lañ yor ban usine lañ yor lan lañ yor train de vie bii ñu yor fan lañ ko Khalifa Sall lan lay liggéey Khalifa Sall lan la am Khalifa Sall lan la am Barthélémy Dias lan lay liggéey bu dul politique lan lañ mën a wax ni lii Barth moo ko moom lu dul ab tool boo xam te ni def na fa ay nag def na xaalis boobu fan la ko jëlee la ban usine ban entreprise fan la embauché ay sénégalais lan lay liggéeyal ay sénégalais Ousmane Sonko def na 15 ans impôt et domaine di liggéeyal Sénégal di dugal alal jurul jeex ci keesu Sénégal dërëm yoru ko bi mu defee déclaration ay comptes am xam nañ li jor Bassirou Diomaye Faye plus de 15 ans impôt et domaine ay milliards ñu koy redressé ay entreprises sénégalais dugal ay milliards ci keesu Sénégal ñi leen di wooye ay juuti yooyu de ay milliards lañ dugal ci keesu Sénégal xaalis boobu la ñu doon fayee salaire yi xaalis boobu la ñuy defaree ay tali xaalis boobu la ñuy yoree Sénégal ñoom ñu jël ko di ko def ci keesu Sénégal te sàccuñ ci dërëm ñëpp xamee leen ko ay seede am ci ñoom ñu xam ni dañ leen di proposer ay milliards bu ñu redressé ay entreprises mais nanguwuñ koo laal ñu def 15 ans di liggéeyal Sénégal ay nit ñoo xamante ni amuñu poste amuñu suñoo liggéeyal Sénégal dara ci gouvernement Sénégal maanaam dara ñoom Ousmane Sonko dañoo mel ni ay médecin dañoo mel ni ay militaire maanaam ci niñ doon liggéeyale Sénégal seen ñàkk njox Sénégal mais mosuñoo sàcc aloolu Sénégal mais yow nga toog mosu la fal dara mosoo liggéey dara yor milliards yu dul jeex politiciens ne Sénégal ni yëpp Khalifa Sall Barthélémy Dias ñoom ñëpp wax leen ma lan ban Sénégalais la ñu embauché lan la ñuy liggéeyal Sénégal ñoom Thierno Alassane Sall ñëpp bu dul politique lan la ñuy liggéey lan ak train de vie bi ñu mënee depuis ministre yoo xam te ni depuis jamonoy Abdou Diouf ñenn ñi jamonoy Abdoulaye Wade ba te jamonoy Macky Sall suñu ministres yi nii train de vie bi ñu yor fan la ñuy jëlee xaalis boobu boo calculer seen salaire temps bi ñu nekk ministre yëpp calculer seen salaire ngeen xool train de vie bi ñu yor ngeen xam ni ci dund ci dëwu askan wi moo tax ñii nañ leen gën a téye suñu loxo ñi fi nekk nii nañ leen dërëmu Sénégal duñ ko sàcc dërëmu Sénégal du wengu dem fenn xaalis Sénégal dinañ ko teg ci yoon ñun niñ ko bëggee te loolu rek la Sénégal soxla jub Sénégal bu ñu amee njiitu jub réew mi dem réew mi manqué wul dara mais njiitu jub bis bu ñu ko amee réew mi dem yoonam mais njiitu jub lañ mës a manqué mun maa comprendre réew moo xam te ni 37 ressources naturelles la am ndox mu doy sëkk li ñu am ci ndox moo ëpp li ñu am ci espace am naaj am jeunesse am tali suuf nu ko sax am suuf soo xam te ni dafa tàlli ndox mi boo gasee tuuti am ndox am 37 ressources naturelles ba pare ñu bokk ci pays yu pauvre ndax lan ay jiitu dëng kese ñu taxaw ku mel ni Farba Ngom teg 44 milliards te kooku musta liggéeyal Sénégal dara c'est extraordinaire ça dafa mel nit ñi sax duñu calculer duñu xalaat loolu te ñi ay Farba Ngom yi nag ak a bari woon ci nguuru Macky Sall nguuru Abdoulaye Wade ak ñu fay bari. posez-vous la question rek suñu ministre rek suñu gars yi ban train de vie bi ñu amee suñu ancien ministre train de vie bi ñu amee fan lañ ko jëlee posez-vous la question lan la ñuy liggéey kenn amu ci liggéey ñoom ay chômeur la ñuy nelaw ba midi wala ñu nelaw ba 15 heures recevoir ay nit kuy dem ñu jox la xaalis fan lañ jëlee xaalis boobu milliards yi ñu yor kenn amu ci entreprise kenn amu ci bureau koo ci wax na mu ni consultant la duñu consultant wu dara
salaamaaleykum mbokki réew mi nuyu naa leen ziar naa leen tey nag dama leen a indil seen xarit honorable député Père Diallo ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay. di ziare waa diaspora bi ñëpp. fay waa diaspora yëpp tam ñu ngi lay ziare. kenn amul yaraa nga ci yow. ñëpp a kontaan ci yow. jërëjëf jërëjëf discours bi nga tëneen ensemble keroog. dëgg la yàlla bi ma tiim xam ne keroog laa la njëkk a gis. dëgg la dëgg la mais sama xol dafa seet buy si yow. dëgg la dëgg la dama wàccee sa vidéo. dëgg la ndax gis nga dëgg. ci xol lay jógee dem ciy nopp. dëgg la dëgg du rombi nopp. dëgg la kontaan nañ jërëjëf. jërëjëf yow itam ñu ngi leen di jaajëfal. vraiment di leen jaajëfal yéen influenceurs yëpp. di leen taxawaay démb tey xam naa tam noonu la ñuy continuer parce que tey projet bi il faut que ñu continuer di wax ak sénégalais yi di leen di wax yoo xam ne wax ju leer la. am na ñoo xam ne ñu ngi si dëkk bi di lëndëmal xel yi te loolu tamit warul mën a continuer donc di leen jaajëfal ci taxawaay bi parce que nag da ngeen dugg dans l'histoire maanaam jëlee ngeen fi système te amul kenn ku nekk seen ginnaaw dudul ginnaaw yàlla ak askanu Sénégal. taxawaay boobu ngeen am nag ak fulla boobu taxawaay boobu la ñuy continuer di am ba soppi réew mi taxawaay boobu la ñuy continuer am ba doomu Sénégal dootul dem Barça wala Barça taxawaay la ñuy am ba doomu Sénégal dootul dem Nicaragua feneen parce que nag yàlla wàcc nag ñun am nañu lépp lu doomu aadama war a soxla am nañ ko kon li desoon mooy ñu am ay njiit yu baax yu am imaan te loolu gis nañ ko ci président Bassirou Diomaye gis nañ ko ci président Ousmane Sonko te am nañu yaqin ne réew mi dinañ ko changer incha allah. sa diggante ak Fess ak Khoureyssi dañ koy sant di ko gërëm parce que lii guléet la te ñuy ñaan tamit ñëpp ñi nga xam ne amee nañu ay kuréel nekk ci nguur gi vraiment nañu associer les députés muy député diaspora mais député yi nga xam ne ñu ngi biir Sénégal parce que député yi ay ndaw askan bi lay askan bi ñoo leen yebal pour ñu taxawal leen kon nag lépp loo bëgg a def ci askan bi soo ko jaaralee ci député yi dafay gën a yomb kon nag ñun waa député diaspora yi ñu ngi sant bu baax président di ko jox suñu féddale suñu kóllëre di ko wax ne dinañ ko accompagner dans tous les départements de la diaspora wax dëgg neex yàlla ba képp koo xam ne yi bëgg nga jot ci financement bi ñu jox la information bi nga jaar fa nga war a jaar ba nga jot li nga war a jot. jërëjëf Père kontaan nañu suñu xol seet sëñ bi ziar naa ñëpp jox naa ñëpp seen wàccuwaay kii sëñ Bamba mii référence la ci jeunesse bi yëpp Afrique waxuma Sénégal ndax borom xam-xam nga ko amub yar la ko amub taalibe la ku mën a leeral la ko am fasaxa kaar masàllaa xam nga wax bu dee jógee ci xol di dem ci nopp daa war a leer te lii ngay leeral askanu Sénégal yàgg nañ fee war a mën a leeral lu mel nii waaye dañ cee teg seen tànk ndax bëgguñu woon ndaw ñu yeewu waaye suñ amee ndaw lu mel na yow nga yee ndaw ñi loolu dañ la ciy ñaanal yàlla kër gi ñu la dénk nag bëgg naa nga gën koo leeral sénégalais yi ndax jàmbaar nga te yaa ngi def ay jéego yu am solo télé yeeg rajo yi nag ñun dañ ci dul basé wu ndax am nañ suñuy télé am suñuy rajo lu ñëpp bokk ñëpp jot ci moo tax fun la gis rek di lay introsé jërëjëf waaw man maa ngi lay nuyu bu baax Oustaz en tout cas kontaan naa trop ci li nga xam ne moom mooy daje bi loo wax ci man benn rek junni mi ngi ci yow parce que ñun sax au moins ñu ngi ci yenn barab yi mais yéenay jënd seen connexion yéenay taal seen oto yéenay jënd seen essence yéenay wër di leeral projet te amoo leen ci fukki dërëm loolooy dëgg waaw loolu nag day tax ñun bu ngeen ñu santee benn ñu sant leen junni ñun nag li ñu ma dénk mooy BAOS les bureaux d'accueil d'orientation et de suivi des Sénégalais de l'extérieur et des migrants mooy kër gi nga xam ne mooy sàmm lépp loo xam ne Sénégal de l'extérieur ak migrant la jëm ci yenn wàll yi lu ci mel ni ay orienté leen seen projet yi ñu war a def ñoo xamal leen fii lañu war a financer financement bi nii lay demee seen projet yi bu ñu waree ñëw ñu orienté leen bu fekkee dëkk yéen dëkk ñu baliser terrain bi fexe ba bu dee suuf ñu am ci accès mais aussi ñu fexe ba migration bi nga xam ne tey jii moo ngi fi mu xeex mbëkk bi ñu xeex ko loolu mooy suñu premier rôle mooy xeex mbëkk mi deuxièmement mooy ñi tukki woon ba ñëwaat moo xam jaar ci gaal fu mu mën a doon ñu accompagner leen ba ñu mën a def li nga xam ne moom lañ tuddee une réintégration sociale économique et psychosociale mooy li ñu bëgg gars yi dañu wax mbëkk mi muy metti loolu dañoo bëgg a présenter nag la face positive de la migration li nga xam ne tey lan la migration indi mooy ñu fexe ba maanaam yaatal tool yi nga xam ne tey jii vision Sénégal 2050 bi ñu fexe ba migrants yi am ci wàll wu am solo fi mu ne ñu ngi ciy liggéey ak ANIDA ñu ngi ciy liggéey ak yeneen structures yoo xam ne ay product ngir kat ndaw ñi nga xam ne ay migrants lañ nekk ci suñu parage ñu xool naka la ñuy amee accès ngir mën cee liggéey utal leen formation utal leen financement utal leen li nga xam ne mooy formalisation ba ñu fexee ñoom ñu tegu ci yoon bi nga xam ne moom la vision Sénégal 2050 bi indi
lii daal mooy en résumé suñu liggéey ñi nga xam ne aussi dañuy tukki ñu teg leen ci yoon wu leer mooy ci mel migration circulaire bi nga xam ne ndaw ñi fiy génne di dem Espagne di dem Italie di dem Allemagne ñu coordonné leen ba ñoom bu ñu demee bu ñu yegg bu ñuy ñibbisi indaale xéewal mais aussi indaale xam-xam boo xam ne dinañ ko mën a defaraatee fii nga xam ne moom mooy seen dëkk. man daal li ma ci dolli mooy Diomaye ak Sonko daal dañoo tànn ndaw ñi gën a xereñ gën a actif gën a sawar ñu jagleel ko waa diaspora bi. waaw ndax yow sa liggéey ak bu Khoureychi dafa mel ne benn la. waaw benn la Khoureychi moom mooy financé man maay topp. loolu mooy suñu liggéey moom bu financé ba pare man maay def suivi bi man maay topp bu dee projet yi nu def la man maay nekk ci terrain bi maay saytu projet yi maay orienté projet yi man maay def suivi bi man maay topp bu dee projet yi nu def la man maay nekk ci terrain bi maay saytu projet yi maay orienté projet yi ndax projet bi baax na ndax bii baaxul ndax fi ñu ko teg baax na ndax mooy rentabilité bi ñun bon suñ ñoo koy def ba chaque mois ñu dem fa descendre sur le terrain xool la rentabilité du projet ba pare accompagner ki ñu financé ngir kat mu gën a jëmmal wala ki ñu financé aussi bu ñëwee ci ñun bu ñu recensé dossier dañ koy jébal direct Khoureychi bu financé waatee ñun ñu topp fay gi aussi ñu toppat ko ci terrain bi de telle sorte que moom ñu ci perspective yoo xam ne noonu la ñuy liggéeyee boobu lëkkaloo la daal suñu bokk benn ministère moom moo yor xaalis bi financé man maa yor opérabilité bi maanaam de façon opérationnelle sur le terrain ñun ñoo ko yor maanaam ñi mu financé ñun ñoo xool liñ leen financé ni ñu ko def fu ñu ko jaar yëpp ñun ñoo ko suivi de façon technique daal di koy remonté waat au niveau central. pour bañ a jël sa temps fees looy ñaax mbóoru yeeg faat yi ci Europe pour ñu def luñ mën a def ba jariñoo fees nañu bind ay projet parce que fees aussi xaalis bi fi génn projet ku fiy génn li fi amoon boo amut fi mu ne nii xaalis bu fiy jógee ci projet yu leer lay jaar aussi tamit ku ci jël di nga fay li fi amoon mooy comme gis nañ ni liñ financé ay milliards yoo xam ne 5% mooy taux de recouvrement bi mais bii dañu ne kuñ ci financé di nga fay. très bien. danañu la topp nag fan la war a topp. waaw waaye loolu moom lañ xam ne parce que alalu askan wi la du alalu Khoureychi du alalu Khalou Bamba du alalu président Diomaye ni président Ousmane Sonko alalu sénégalais yi la ñuy jël di ko joxaat ay sénégalais yooyu nag ala kulli àll dañuy fay. jërëjëf foo mën a nekk aussi bul la wala di nga fay mais nag boo fayee ñu mën a jël nag jox sa morom. jërëjëf kontaan nañ bu baax a baax Bamba. waaw non fees moom. wallaay màkkal heure bu ñu nee fees sama xarit loolu la njëkk a dem quoi mais njëkk a def fees mooy fonds d'appui à l'investissement des Sénégalais de l'extérieur donc képp koo xamante ni yow Sénégalais nga bu nekk extérieur am sa projet ci lu mën a doon nag que ce soit muy mbay càmm artisanat projet boo ci am fees mën na la financer ba 15 millions. góor donc nag voilà waaw. xam nga tey ndaje bi dafa am solo parce que ñëpp xam nañ l'importance des Sénégalais de l'extérieur daanaka li ñu dugal ci réew mi banque mondiale mënu ko fee dugal donc dafa nekk ñoo xamante ne couche bu am solo la ci askan wi te bu ñu fàtte ne Sénégal métti woon na trop mais y a les Sénégalais de l'extérieur qui étaient là ñoom ñoo jug taxaw tem financer projet bi ñoom ñoo doon jug jafe-jafe yi nga xamante ne prisonniers am nañ ko ñu taxaw ci kon ñooñu kenn gën lañ nekk patriote léegi nag lan moo waral FAISE fonds d'appui des Sénégalais de l'extérieur c'est pour juste aider les Sénégalais à investir dans leur propre pays ñu nekk ay ñoo xamante ne bu ñu jigee bitim réew souvent dañuy am jafe-jafe pour mën a investir seen biir réew léegi nag FAISE daf leen di accompagnement boobu pour l'atteinte des objectifs et des indicateurs la pour ñoom bu ñu ñëwee ci réew mi ñu mën a tabax teg seen i projet jariñ Sénégal waaye aussi ñu mën leen jàppale parce que saa yi mi ngi ko wax léegi financement boo xamante ne mën na àgg ba 15 millions jëm ci secteurs yu ne que ce soit dans l'artisanat dans l'agriculture et dans tous les autres secteurs donc ba pare léegi dafa am lu am solo jaytu li am solo mooy képp ku ñu fal défi la jubal jubanti dafa am benn incarnation mu indi ci maay ni mooy képp ku ñu fal da nga war a gaaw def ay résultats bu njëkk ba la nga fal bàyyi laak parce que biñ la falee ngay def la neex léegi nag dafa am benn contrôle dafa am benn accaparement des Sénégalais moom maanaam l'acceptation et l'accaparement du projet par le peuple sénégalais bi ñoo jël seen projet bopp muy FAISE muy feneen ak feneen képp ku ñuy fal yaa ngi xool gaaw def ay résultats léegi nag bon woo Sénégalais de l'extérieur yëpp jaajëf pour ñu mën a jàpp FAISE xam ne seen njariñu Sénégal nañ continuer tuuti léegi man li ma xaw a jaaxal du loolu Saloum
léegi nga am benn kër. nga xool nga xool Serigne Saliou Gueye nekkoon fa génn. Ahmed Aïdara nekkoon fa génn. Mansour Diop nekkoon fa génn. Cheikh Omar Talla ak loo ko mën a waxal jàng na am na xam-xam nekkoon fa génn. réew nag réewum naqari la. réewum naqari la maa doon liggéey banaa maa liggéey ci yéen fukki at ak juróom banaa ay nit taxaw di la xas moo tax gis nga nit boo nekkee ak moom da ngay xam sa valeur da ngay xam valeuram nga téye ko. imagineel tey télé Kër Dof yi ñu wootewaat waxtaan pale ngeen bokk ci ñun convoqué kan mooy dem ci yéen représenté leen ban journaliste ngeen di am bu fay mën a toog pour mën a def ay questions yoo xamante si nii yu pertinent la amatu fa te loolu lépp li leen ko indil moom mooy parparloo loolu lépp li leen ko indil mooy ñàkk a xàmmee parti bi ak rajo bi ak télé bi te loolu da ngeen ko war a xàmmee parti politique du rajo te du télé maanaam da ngeen a dem ba rajo bi ak télé bi ngeen def ko ay cellule ci biir mouvement bi waaw loolu dong moo leen jural lii Faty Abdou Ndiaye ne bàyyi naa ngeen ne ko lu tax ngay bàyyi pourquoi ngay bàyyi mooy waxi lan maa doon liggéey ci yéen banaa maa fa def fukki at ak juróom banaa maa jàngi woon journaliste ngeen boole ma ak ay naxa banaa te Faty Abdou nag lu ko waaye mën a xas xam ne jàng na ba jàng jotee de waaye métier mi defit mum man la de question yu pertinent da koy def jàngat yu pertinent aussi da koy def maa nekk fii gisatuma fi saa bopp banaa pourquoi ay góor yu ne léng di ko xas di ko wax lu ñaaw Kader mi ni gën a jiiñ ab dof Kader borom bëbb réew bi nga xam ne ab dof lañ koy wax kooku sax ñaan yu normal la ko ñaanal teg ko ci yoon waaye koo xamante si nii yow mëtoo mbuus mëtoo dara ba pare di yàq mbuus Faty Abdou Ndiaye wax na dëgg kër googu noonu wëratu faa nekk nee na Aïssa demal sa yoon foofu du sa place parce que télé boobu ak rajo boobu dañ koo jaawale dañ koo defub cellule ci seen biir parti bi télé beeg rajo bi da ngeen koy tas seeyal ko ci biir parti bi parce que alliance ngeen ci coalition boobu ngeen bokk télé bi ak rajo bi dafa dem bokki ca coalition Bougane Gueye Dany ba ca ngeen bokk loolu nag bépp journaliste bu indépendant doo fa toog maa doon liggéey ci yéen banaa lu ci jar xaste maa doon liggéey ci yéen banaa maa dem ba jàngi jotee maa dem jàngi maa ami diplôme maa xam bi ma ñëwee samay nawle laa fi nekkal ñu nekk fi di liggéey bu rafet bu am solo ñu dem ba mbir yi ngeen rax ko tudde ko neneen nu bokkut ak ni nu taxoon a jóg maa fi def fukki at ak juróom yoo xamante si nii ci ligne bi ma nekk ci laa taxaw parce que ligne bi Faty Abdou Ndiaye nekkoon ku ca nekk bu yàggee nga génn fa ndax xatal gan lay xatal sa ngor ak sa deret moo la ko dul may. léegi yow Faty Abdou Ndiaye bi nga dese woon sama doom bàyyi la nag moo tax. defal wax promotion nag patriote yi damay wax rek te yàlla. nga xam ne bu ñu doon dem pale moom la ñu waroon a yóbbu. moom ak kan ak Néné Aïssa ñoo fa desoon ñaari nit ñu parce que maa ngi gis benn extrait boo xamante ni ki nga xamante ni mooy booy si bu xotaan bi jarul waxal comme que moom temps yi dafa fay kenn déggatu ko. saa daa fay. xataraayu leen ñëw leen fii rek léegi kooku dafa toog di wax ci nit mais Néné Aïssa def na ko man bëgguma ñuy personnaliser débat yi. nañu wax ci xam-xam. mais di personnalité ay mu ne ko non mu ne ko bëgguma loolu kon xam nga kooku nit la mais tamit kenn du wax waa ji borom télé bi ci boppam yow da ngay ubbi benn télé comme man nga baal ma mais loolu lu am solo moo ci génn parce que ñi mu doon waxal saaga na leen te ñooñu tontuwuñ ko sax
du saa njóogu. mais kay ma wax la waaw nga toog naan fa di wax waaw voilà merci wóolu yow doo ngaa ko yow mais nga dem nga toog naan ay nit kii di ko la ay waxu dof quoi ay waxu ko daanu ci saret quoi léegi yow xoolal télé bi léegi kan moo fa nekk jarul tudd tur léegi ay misaal rek la ñuy joxe ak tegtal waa ji nga xam ne dañ koo noxoon ci benn clé USB bu 10 millions mu nekk ngaaka testé wu ko sax avant mu koy jënd kooku moo fa nekk mooy fay star Basir Fofana moom mën naa ko tudd parce que kenn du ko tudd Basir Fofana moo fa nekk ak ki nga xamante ni mooy Abdou Karim Bey xurum xaar ak waa ji dëkk si Boxotaan ak ki waxoon ne demoon na dem di jël taxi ñëw arrêté taxi bi xool ko ne kii Kader la avancé bàyyi ko fa loolu lan moo ko gën a ñaaw ci réew nga dem ba yow taximaan nga arrêté mu ñëw ba taxaw ci say tànk ne la yow ba ma fayoon ay millions du ma la yóbbu bu dem yoonam bàyyi la fi parce que yow li ngay wax arrangé wul askan bi li ngay wax du njëriñu askan bi léegi borom télé bi ci boppam mooy li ñuy wax rek woon ma sa xarit moo wax la ki nga doon dafa dem jëli ñi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi yëpp te xamuñu li ñuy wax wala li ñuy wax duñ ci seet seen digganteeg yàlla ñooñu lay def loo ñu def. loolu aw nekkin wu baax la nga xam ne ci biir télé bi Faty Abdou amul droit moom bu demee këram ca Facebook am mu taxaw fa wax xalaatam ci métier mi ngeen ne ko du fi amee léegi maa doon liggéey ci yéen banaa lu ci jar xaste lan moo ci jar xaste wane nit ki moom daa amul droit démissionner am na droit dàq am na dëqoo maa démissionné def naa ci yow fukki at ak juróom yoo xam ne mënoo maa takkal dara maa démissionné dem feneen Faty Abdou demal feneen fu ëpp crédible bul bàyyi liggéey bi bul toog sa kër ñi la soxla bëri nañu sa xam-xam dañ koo soxla ci réew mi sa xam-xam dañ koo soxla ci miim réew te am na foo xamante si nii boo fa demee di nga gën a wane sa bopp parce que ku la xam-xam la ci pertinent ku la xam-xam la ci journaliste boo xamante si nii kenn du ko tënk ñun yàgg nañ la koo wax bul nekk ci télé boo xamante si nii ca mouvement ba la bokk sayal boppam defub cellule ñu boole la ak ay nit yoo xamante si nii bu doon say nawle lan sax ngeen bokkandoo xam-xam sax ñu mën a wax waaye ñu boole la ak ay balla puy la yoo xam ne tekkiwuñ dara Faty Abdou bana te dootu leen ci jot te keneen ku mel ne moom ci télé bi ak rajo bi dina ba incha allah démission yi kanam la jëm mais du wàññeeku foofu parce que ay taxawaalu kan ngeen ay tappale kan ngeen. léegi nag ki ñi fi nekkoon tey wax te yàlla tax nga dàq leen foofu la problème bi nekk mbay ñëwoon. comme noonu taalibe Cheikh gi nii. kan mooy taalibe Cheikh. ndekete am makiste la. moo ñàkk jom. non moom la kay boo ko déggee muy wax. loolu dafa jaral laaj. salaam rek. ay Saalum. ay topp action boobu. damay topp action kay man léegi nekk du ma man gat sa rek. dama ciy ñàkk de. léegi Pape. wax dëgg yàlla ñoom bu ñu demee ba xam ne carrément ñoom ñooy waa kër dof yi. ba dem ba di ko bind. naan lan moo tax Sénéra. bi ñuy wooy kër dof yi waxuñu ci. xam nga loolu moo di ak ndof. yow kii taxaw ne diw da ngay ab député ne ko da ngay fen. léegi nag wax am na leneen tamit lu ma bëgg a wax fii. ma bëgg koo leeral tuuti. bismillah. pour ñu bari ñu dégg ko. surtout ñu waayoon wala ñuy wax ci yow lu baax. da ngay wax ci Ousmane Sonko lu baax wala da ngay défendre projet bi nga xamante ni. nee na Macky rek koy sama ndey. yow bu déglu ko Mbaye li may wax dafa am importance. may ma tuuti Macky day nga Maroc. Mbaye dimbali ko. mais may ko mu wax parce que li muy wax nii man mii sax nur na lu am importance. dimbali ma wax lu am importance. dimbali ma rek Mbaye. dafa am loo xamante ni daloon nañu ci benn nit mu ñëw ci suñu biir ne moom dafa bëgg Ousmane Sonko patriote la ñuy wax ci moom lu baax. ñu wax ci Ousmane Sonko lu baax parce que ñun looy wax ci Ousmane Sonko dañuy xam nañ lii dëgg ak lu dul dëgg mais li mu doon wax dëgg la léegi dem na ba benn instant bi mu demee ba am maa ngi jégalu bi mu demee ba am tur am yenn quelques abonnés yi léegi dafa retourné waat di xeex ak ñun ci loolu
loolu la ñuy wax ne ñun amuñu ci kersa seetuñ ci yaay seetuñ ci papa kum mënti doon boo tegee sa live pour lan pour ñuy luy yàqal gouvernement bi doo fa gis Pape Ndongo benn duma xaritoowuma ak mbindeef muy dox ci kaw suuf ndax lan nga bëgg a yàqal ñii seen liggéey bu ñuy liggéey duma ci awma ci xarit awma ci àndandoo nëbbuma ko ci live laa koy waxee ñëpp di ko dégg te yéen patriotes yi laay wax képp ku mënti doon naa fekk bu mënti doon nag ci kaw suuf su ñëwee taxaw pour jàkkaarloo ak régime bi désabonné leen ci moom ba set ci moom wecc man maa ko wax te yàgg naa leen ko wax benn ci man tey su ma demee ba mën a taal live wala mën a taxaw fii di wax ak yéen parce que yéen a ma may doole yéen a may tàppateel tey su ma retourné waatee di leen xeex ndax doole ji ngeen ma may ngir yàlla rocci leen seen doole képp nag laa wax képp du ma fi nekk nag di joxe ay tur ak nangam nag ak nangam ak nangam ak ku mën a doon nag laa wax doo ma wax lii ngay def déedéet képp kuy ànd ak nag ma xool la gis la yow mii da ngay pousser ay nit yoo xamante ni lan la ñuy def dañuy jéem a xeex gouvernement bi kooku nekkuma ak yow frère nekkuma ak yow sœur bokkuma ak yow nijaay bokkuma ak yow papa bokkuma ak yow maam dara bokkuma ko ak yow dégg ngeen ko ba mu baax parce que yéen waxoon naa leen ko doole ju fi mënti am nit ki am ci TikTok bi yéen a ko may su ngeen gisee ne kii ni mu doon doxeetu ko rocci leen seeni abonné ba mu set wecc ngeen bàyyi ko fa te man duma nekk di ko wax ci suuf man li may wax ci suuf loolu laay wax ci kaw ñëpp di ko dégg ku mënti doon laa la wax ak tur bu mu mën a am parce que ñun duñu nekk kenn duñu mbuboo loolu duñ ko foye duñ ko kafe duñ ko caaxaane parce que kuñ fi xamante ginnaaw yàlla ñun ñi fi nekk ci panel yëpp Saalum bii nii tey moom bëri bokk na ci ñi ma gën a jege tey ci ñi nga xamante ni moom réseaux sociaux yi moom laa fi defal diwo moom laa fi defal lépp mais ma ne la juddoo na Kaolack Ndangaan moom ma juddoo fa ñu yaroo fa màggee fa mu jàngee fa ba dem Ndakaaru ma dem Dakar musuñoo xamante ba ma génn réew mi moom mu nekk Ndakaaru tey nekk Sénégal musuñu xamante kan moo tax ñu xamante Ousmane Sonko ak combat bi tey Saloum moo ngi nii di ma dégg su solaatoon beneen veste xam nga booy joxe misaal jox ko ci ki la gën a jege bu sumeekoon jàkkaarloo ak gouvernement bi léegi ma désabonné moom ci moom ba pare jàkkaarloo ak moom parce que man du ma bukki Pape Ndongo gis nga dafa am benn wax joo xam ne le patriote dama doon dégg mu koy wax xam nga mu war wax nee na patriotisme bi Ousmane Sonko dafa am ñoo xam ne dañoo xelu ñëw am ñu xelu ñëw ñi xelu ñëw ñoo fi toog nag ba tey xam nañ ñoom li nga xam ne moo nekk projet bi dañ koo xeex ñu tere ci ay nit ñu dugg Sénégal ñu génn ci ay nit ñu dem seen yoon am ay nit ñu rey leen fi am ñoo xam ne jëlee nañ ci feebar boo xam dootuñu wér yow nga taxaw bokkoon ca ña ko doon xeex kooku moom moo xelu mais ki ku xelu ñëw moom mooy ki nga xam ne dafa dégg kaar bi daw na rek mu ne noonu naa ca topp te xam lan la ñuy lan lay demee walaay Saloum gis nga xam nga dafa am gis nga ki ñëw tey sax pour man ki ñëw démb am nañ ci liggéey bu rafet bu ñu war a def parce que ñun dañoo soxla mbooloo mooy doole ku mën a ñëwal mais lenn la ñuy bañ nga ne ñëw naa nekk ci suñu biir ba mu neex la ba nga am yenn oraay yi nga dem taal sa laaj pour nañu yàq nga mais Pape Ndongo xanaa xamoon ne patriote yi xanaa xamoon ne ci patriote yi am na ñoo xam ne dañoo bëgg a génn dañoo ñemewul waaw mais Saloum loolu moom kenn Seydina xam naa ci n personnes yoo xam ne bëgg nañoo génn tey mais amuñ fit Saloum am na loo xam ne kenn du ko forcer doomu aadama bi Saloum am na loo xam ne sa liberté la yow tey boo bëggoon a génn yow wallaahi dama lay soutenir ne la sama frère nga génnal may génn ba set nga ma lii yow yaa ko moom mais problème bi mooy dafa am loo xamante ni dafay xew yow comprendre xam naa dinaa la tegal
non comme naa mooy comme naa de am na yu bari mu ngi suuf. waaw dafa am yoo xamante ni duñ kon man du ma ko nangul kenn parce que xam nga lu tax parce que nit ki dafay yaakaar ne su la jàppee yow ci la sa dund di gën a ñoŋ yow liggéey nga jaar fi nga war a jaar yépp ci sa àdduna ba toll nii xamuloo ko ci aadama ak Awa wallaahi li ngay xamut sax fan nga jaar ci àdduna jafe-jafe yi nga dund fanaan nga ci mbedd def nga lépp souffrir jamono boobu gisuloo tey bu ngeen àndee di waxante dëgg mais lenn moo am ñun dafa am lu ñuy bañ te loolu ñun am nañ droit di alerter yenn patriotes yi boo fekk dañ fee am nit ñoo xamante ni dañuy déglu di ñëw fii di ñu topp ñu wax leen ko ci ba mu leer képp koo xamante ni gis ngeen ko heure bu ñëwee ci ñun mu wax lii waaye bu demee tàllaay fa mu organiser ko neneen wala mu defee ko neneen dama ne ngeen désabonné bu leen fa demati